Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Barthélémy Dias Ibn Jean-Paul Dias ci Libération ne taxaw nañu temm te lépp lu ñu def ci yoon lañ ko teg ànd ak sunu ngor ak sunu jom ngir am ndam lu rëy ci élection ñu dëgmal ci Ndakaaru capitale bu Sénégal soo waa dina ni gars yi nag li ñuy diggalu ci ëpp nag mënuñu ko te nag loolu faw mu dakk Diouf Sarr ne 2009 ba sunu jonu yàllaay tey amul benn bërëb fajukaay boo xam ne samp nañ ko fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal Moustapha Diop ca Louga ne Mamadou Mamour Diallo ci téeméeri coow juróom fukk la soobu ci réewum Sénégal te bu ci gën a dis nga ne ma bii la Boubacar Camara jël xeeri jóor ko ci kaw ma jëm ndaxte nee na waaye Khalifa Sall bi amul leen loo xam ne def na ko ci Grand Yoff te li ci gën a doy war asanu Grand Yoff gépp ne war nañ ko gannaaw du mooyoo ko moom ma jëm yéegle kaay bi ne meetingu Benno Bokk Yaakaar bi nag fiasco dëgg nag lañ ci nemmeeku ca Parcelles Assainies La Tribune ne loo ci mënta dégg na xamal ni campagne bi daal xeer yi ma ngay tàmbalee jalaañoo ak joxalante kàddu yi diggante candidat yi ndaxte soo waa di nee na gars yi arrêté di def si ay promesses yoo xam ne leer na leen ni bir na leen ni mënuñu ko samp ci réew mi ndaxte nag loolee naxaate la Diouf Sarr ne fukki at a ngi ñoom ñi nekk ci bopp mairie bu Ndakaaru mënuñu def bilan ndax amu ci leen loo xam ne samp nañ ko ci Ndakaaru capitale bu Sénégal Pape Diop ne 23 janvier 2022 lépp dina leer ndax gagné na élection yi ba noppi Babou Diagne gëm sa bopp Thiès ne juróom-ñaari at yi nga xam ne Talla Sylla def na ko ci bopp Thiès gasul suul maanaam ci ko gàttal bilan bu doy waar la samp ci bopp mairie bu Thiès Moustapha Diop dal ci kaw Mamadou Mamour Diallo ndaxte nee na coowal 94 milliards yi nga xam ne moo joor ci kawam moom Mamadou Mamour Diallo Moustapha Diop ne da ca takk rip te génnee ko ci daal du yomb yéeglekaay bi ne Serigne Boum nag mobilisé na dëgg nag ca Kaolack Diagne si mee ngi mobilisé lu rëy ca Tivaouane meeting Moussa Sibi ca Parcelles Assainies nag dafa fiasco ndaxte la jiite dëgg nag lañ ci nemmeeku l'exclusif ne Aminata Touré gars yi ndox mu bon lañ ko xëpp mu gedd dem keneen ki gedd ginnaaw meeting bi mooy Zator Mbaye bés bi la journée Abdoulaye Dieye bu coalition ànd sigil Thiès la mu bëgg moo soppi xar kanamu Thiès maanaam ci kaw gàttal Thiès mel na mu meloon ndaxte nee na juróom-ñeenti compétence yi nga xam ne moom la ñu samp ci commune yi daanaka du ci bàyyi lenn téeméeri mesure lay samp te lépp dina ko matale saa wu ko tegee ci bopp Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar Abdoulaye Dieye yamu ca ndaxte nee na bépp secteur du ko bàyyi ginnaaw ndax secteur lépp dina ci taxaw xar ci tànk tubéb ngir soppeeku gu rëy am ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar le mandat ne njiitu Sénégal 35 Mame Mbaye Niang wane na boppam ni ki barki démb ca terrain ak APS ndax mbooloo mu takku nag ñoo dikk wuyu si ko ci meeting d'investiture ga mu doon amal ca Parcelles Assainies yëglekaay bi ne fukki junniy seet la ñu indi waaye mbiri doyul ndax mbooloo mu takku bërëb ba sax dafa mujjee dem ba xat ci gaay le mandat ne ginnaaw ba ko Amadou Ba seetalee wecci ci coowal Prodac bi moom Mame Mbaye Niang ma ngay doxam ngir wutu soo am waari ni ci bopp mairie bu Ndakaaru yëglekaay bi ne jëfu Mame Mbaye Niang bi barki démb nag bu dee dakkul moom gañe la ba noppi Ndakaaru capitale bu Sénégal source ne am na benn responsable Yewwi Askan woo xam ne ci Ndakaaru capitale bu Sénégal la des ndax waa ji amuloon carburant bu mu demee ci meetingu Sonko ba ca Ziguinchor Vox Populi ne Barthélémy Dias Ibn Jean-Paul Dias benn nit bu samp fukki défi yoo xam ne benn bu ci nekk bu ci gën a dis nga ne ma bii la Vox Populi ne Cheikh Omar Anne nag nee na moom gagné na ba noppi njum ndaxte waa njum tànn nañu ba noppi te moom la ñu tànn ci élection locale yi ñu dëgmal enquête ne waa benn bokk yaakaar na ci jaxasoo ak buuxante ak xeex wuré la ñu nekkoon barki démb ca Parcelles Assainies yëglekaay bi ne meeting ouverture bi ca Parcelles Assainies bu Diouf Sarr Aminata Touré ak Zator Mbaye ñoom ñaar ñëpp dañoo gedd génn ndax coow lu rëy la fa jolli ñu génne foofu dem ci bés bi le jour yëglekaay bi ne Sénégal Zimbabwe ni ki tey ji la benn waxtu du une heure njàkkare gu rëy nag moo am ci équipe nationale bu Sénégal ndax joueurs yi nga xam ne lañ doon yaakaar ci jongante bi ñoom ñëpp Covid yëglekaay groupe immédiat bi ne Cameroun nag démb moo door Burkina Faso ñaari bal ci benn Les Échos ni Aliou Cissé tey ji nag lay jongante bu njëkk ci Coupe d'Afrique 2021 bi ca Cameroun Ismaïla Sarr dooru ca bokk Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy ñoom ñaar ñëpp dañoo amee Covid 19 ñu bàkku jëm ci lamb ji sunu lamb yëglekaay bi ne jàkkaarloo Balla Gaye 2 Boy Niang 2 lu mënta ñàkk la te combat jànk la te ñëpp ñu ngi koy xaar ginnaaw combat ma Bombardier yëglekaay bi ne Balla Gaye 2 ñetti millions lay laaj ba tey waa CNG te ba léegi nii jotagu ci gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewal boutique yu Khelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyu ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Khelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong da yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi
tey partage vidéo yi tey laal ko